salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi saay bu jóg sol mbubum diine di war dafa xew garus jullit warta seetaan noonub diine bu bew koy gàtt yàlla ak yoneen baak alxuraan dafa sew xejj ba yàlla du jox sañ-sañ da koy njëkk a yar day boole gëm rafetum xel sopp yàlla bu wér saay bu jóg làqatoob sañ-sañ di bàkku di wër kuy weddi addis toxal xuraan mënoo ami cër way gëm ya làq nga neelul yàlla dootuñu wax kuy bàkku jëm ca boroomam ay jëfam dana max ndagam dangaa ameb sañ-sañ neel ku wopp na wér jële fi dee gaaw toxal ak ñàkk xiifa ko mar bu dee dangaa ameb sañ-sañ fekk balaa ba du ñëw kuy fekk musiba naqar yeeg tiis yi daañu ko naw bu dee dangaa ameb sañ-sañ neel borom bi na may jàmm Palestine te noonam yëpp xëy gisu ay bu dee dangaa ameb sañ-sañ te nga wàcce tugal ak Amérique yéegi Afrique jiite dun bi doxal xamoo mënoo amul ab sañ-sañ dangaa mën a fen te réere yàlla tayit way gëm yu ñëpp la gën amul la sañ-sañ amoo kattan te gàtt nga xel wallaahi boo tuubiwul xëy faatu daañ la mugal jullit yi jot nañu xam ne diine mooy sunu cër te noon yu jóg di ko ñaay seetaan ko mooy sunu lor yàlla yónneen alxuraan ay ponki képp ku gëm ci diine lislaam la ñuy jaamoo ba làq ngërëm màggal yi ak cant ya gàmmo yi am na solo waaye bu diine ji ñaayee kenn dootu falu benn sëriñ warta seetaan diine bañ di ko jam di gotti xuraan ne kon saytaane day ami ndam gouvernement bi na aar sun diine ak sunu ngor dakke saa na waral sun baaxi kon bu mu far ngir diine mooy développement santé sécurité ku jiitu réew waru la sàggane majorité Ahmadou Jonga di sawtur sa yitte di jagal ku yàq diine ngor ak taalibe jar na jógal naa xat Musaa way wi tey ñaan yàlla boole nu yiw yërëm nu jéggal nu may nuk taxe cër yu ñu naw allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Touba Daaru Xudoos Ahmadou Jonga Baye Jagal dimanche ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril 2025 bal leen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati